الحمد لله الذي هدانا للإسلام وعلمنا القرآن خير الكلام وجعله نورا وحياة للقلوب وشفاء لما في الصدور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ci baalu xaq te di leen ci baal xaq, di nuyu it sunu waajur yi nga xam ni ñoo fi teew, rawatina ñi nga xam ni dañoo bàyyeekoo fu sori teew fii ci bis bi te dara waralu ko lu dul alquran ak mbokk, muy la am solo lool di lu rëy lool. ki nga xam ni moom la ñuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom mu mote ñépp rek, muy sunu waajur di waajur Siddiq, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko dalal, di leen ñaanal yàlla tànk yi nga xam ni ñoom lañu bàyyeekoo Kaffrine ba fii, yàlla bindal leen ku muy di aw yiw, yàlla defal leen ci tawfiix aduna ak àllaaxira. gannaaw loolu it mbokk yi nga xam ni ñoo bàyyi seen yitte teew fii ci bis bi, ñu ngi leen koy ñaanal comme li nga xam ni moom lañu ñaanal sunu waajur yu baax yi, te it ñu am ci yaakaar bu baax a baax, ndax alquran mën na lu ko ëpp, te yàlla la ñuy ñaan, te yàlla it mooy maye, ndax moo wax ci alquran ni ad'uuni astajib lakum. waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. kon loolu yépp bu ci dajee ñu ñaan ko it ci weer wi gën ci weer wi, ci weer wi gën ci weer yi, ñaan ko it ci bisu yërmande yi, ñaan ko it ci jëmmi alquran mi tax ñu teew fii. kon am nañu yaakaar bu baax a baax ni yàlla dina nangu ñaan gi. gannaaw bu ko nangu it ñu ngi koy ñaan mu fulal ñu ko ngeen gi ful, te it mu laqal ñu ko foo xam ni yàq du fa egg, ndax ñun ñëpp xam na ni daje yu mel nii yombul. gannaaw nag yombul te temps dafa gàtt, te lii dafa bokk ci dundu doomu aadama boo xam ni bu ëllëgee bu tolloo ci sukuraat ñu koy won ay jëfam ak jotaay yamu daan toog. jotaay yu mel nii daf ciy am solo lool sax, waaye it dafa bokk ci loo xam ni day feccali dunduk doomu aadama, ndax gannaaw dañu wax ni rek bu ñu toogoon ci jotaay ñu fay tudd nit ñu baax ñi, sunu boroom di wàcce yërmandem. kon rawatina alquranul karim mi nga xam ni moom lañ fiy jàng suba ba léegi nii, te it ñu koy jàng di ay tuut tànk yoo xam ni amaguñu bàkkaar, dañoo set wecc. te bokk na ci liy fay merug yàlla
ay xale yuy jàng alquran kon loolu yépp bu ci dajee kon war nañu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax niñ ko defee nii képp ku ko defee wut nii raw nan ko te dootuñu dab te raw ba raw jeex mooy raw ci lu baax raw ci aw yiw raw ci yërmande yàlla raw ci mucc àdduna ak àllaaxira kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax gannaaw loolu it ñuy ziar bu baax te di ndokkeel it bu baax a baax ki nga xam ni moo waral bis bi di Siddiquna Mukabbaru Njaay wala di Babacar Njaay ci ñenn ñi nga xam ni amaana meenu turu Siddiquna Mukabbaru bi kon ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax di ko it ñaanal bu baax di santit bu baax a baax ndax yaakaar naa képp koo xam ni sa waajur génne na la ci këram yóbbu la ci daara nga bàyyi sa yitte yépp mu bàyyi yitteem yépp li nga ko waroon defal ci kër gi fa nga ko waroon féeti ci kër gi loolu yépp mu bàyyi ko mu jox la yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ngir nga dem jàngi alquran wuti ji xam-xam ba noppi di ko jëfe yàlla dogal moom Siddiq mu def ni nga xam ni noonu la ko waajuram sant comme ni ko Serigne Sam waxee sànq ak yaay bu nga xam ni ñoo doon seede léegi ci li nga xam ne moom la Jaalibatul Maraaxib tegoon léegi ci télé yi ñu koy seetaan te di ko déglu bi mu jàngee it ba yàlla dogal mu mokkal alquran fale ca kokki xam ngeen ne daara boobu kenn du ko présenté kenn ndax doy na ci rek ci tawféex doy na ci rek ci rëy doy na ci rek ci garaat gi mu am mooy sëriñ bu mag bi jaar na fa loo rek doon sëg ba ci sëriñ Sam Mbaye radiyallahu taala anhu wa arda jaar na fa moom it ak ñeneen ñu baax ñoo xam ni xam nañ seeni tur ak ñoo xam ni xamuñu seen tur waaye nag yàlla mooy dogal ndax sunu boroom fépp fu mu wax doomu aadama dina fa jaar faw mu jaar fa ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullun muyassarun lima xuliqa lah doomu aadama fi mu war a jaar yàlla yombal na ko ba yàlla dogal mu ñëw fii ci Ndar bi mu fi ñëwee it ki nga xam ni moom la ñu tuddee tey bis bi ñu pare ne ko muy Suufiyanke muy Umar Suufiyanke mii toog sama wet ci sama wetu ndeyjoor moom la Siddiq tuddee bis bi mu nekk it lu yell te lu rafet lool mooy loo xam ni lu réeréy la ndax bi yàlla dogalee mu ñëw Ndar nekk tumaranke xamu fi kenn xamu ko fi yàlla dogal Suufiyanke di dem jàkkay Daraame ñëw fa di julli ji far yàlla mu tase fa Siddiq bi mu fa taseeg moom yàlla dogal ñu ànd ba ñëw ci daara ji bi mu ñëwee ci daara ji it ba bisu jonn yàlla tey jii li nga xam ni moom la ko waajuram santoon ngir mu dem wuti ji ko yàlla xam na ni wallahi thumma wallahi boobu ba léegi fa mu tegoon tànkam teggiwu ko te it dafa gën a jëm ci kanam ndax dafa boole jàng ak nangoo kilifteef ak nangoo déglu ndigal ak topp ndigal ak nangoo jaamu yàlla ak nangoo it muñ ndax xam ngeen ni nekk taalibe yombul ku muñ la ndax nit ki doy na ci ak muñam doo dégg muy jàmbat benn yoon te Serigne Touba radiyallahu taala anhu wa ardahu wa nafana bihi amin bokk na ci li nga xam moom la dénk képp kuy wut xam-xam mooy nga nangoo muñ bañ di jàmbat lool nag muñ googu ak dénkaane gi nga xam ne Serigne Touba dénkoon na ko ñi sakku xam-xam loolu Siddiq mi bokk na ci li nga xam ni dégg nañ ko kon mu nekk nit koo xam ni nit ku baax la nit ku bëgg li nga xam ni moom lay sakku la muy jàng alquran ak tamit di sakku xam-xamu sharia kon loolu yépp daje ci kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax te it mu nag nit ki koo xam ni ku woyof la ku neexa yilif la maanaam ku nangoo kilifteef la Cheikh Mouhidine faral na di ko wax lu bari di ko seere ci moom te ñun ñi fi teew ñu ci bari na jotaay yoo xam ni bu sëñ bi di wax ba ñëw ci moom day seere lool te xam ngeen ni képp ku nangu kilifteef lépp loo bëgg rek sunu boroom yombalal la ko kon bis bii tey jombul te xam na ni incha allah rabbi tàmbali la rek waaye nag incha allah day gën a jëm ci kanam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla guddale ay fanam wéral ay cëram yokk xam-xamam te it alhamdulillah yemul rek te it ci jàng ko waaye daf koy jëfe fu mu toll mu ngi lépp lu mu xam
mu ngi koy jéem a jëfe ànd ak tamit di ci yare comme way seere yi nga xam ne ñoo doon seere léegi gannaaw jàngale dafa am lu ci ëpp solo ndax xale yi bu fekkee ni nga xam ne noonu la bari ñuy def te bari na te néew na sax ñoo xam ne dañ koy jéem a jëfe waaye nag alhamdulillah mun na wax ni daara Hizbur Rahman yépp la yàlla dimbale na leen ba nga xam ni xale yi ñuy jàngal ñu ngi leen di yar te loolu mooy li ëpp solo ndax xale bi waroo ko fekk jàngal rek ci théorie kese benn mu mën alquran ci neex wala maanaam moom daal bu ñëwee jàngal la sa xol day sedd waaye li mu jàng alquran bi mu jàng dafa am lu ko alquran bi digal am lu mu ko tere am melokaan bu mu bëgg mu nekk ci moom am melokaan boo xam ne bëggul alquran bëggul mu nekk ci moom ndax gannaaw suñu boroom subhanahu wa taala bi mu sakkee doomu aadama dara taxul mu sakk ko lu dul mu jaamu ko te xam ngeen ni lépp lu nit di def ngir bëgg mu sax ci moom loolu li ci jiitu li ci gën mooy nga def ko ci xale bañ na ko sax ba sëñ bu mag bi dana wax ni wa man baadara waqta sigari ila al huda istiraha waqta al kibar nee ne bi nga nekkee tout tànk nga teel a jëm ci njub ñu tàggal la ci njub boo demee ba nekk mag da ngay daal di noppalu kon bu ñu yàlla xéewalee wala ñu mën ne bërëb bii yàlla xéewale leen loo xam ni koo xam ni day jàngalee ba noppi di yare mooy li alquran bi di tax xale bi di jàng ndax nit di tax muy jàng mooy muy jaamu yàlla bu fekkee nit ki dafay jàng te jaamul yàlla ragalul yàlla terewuñ ko lu bon mu koy bàyyi digal ko lu baax mu koy def kon njàng moom amul solo ndax alquran dafa wax ni mathalu alladina xummilu tawrata thumma lam yaxmiluha kamathali alximar yaxmilu asfaran bisa mathalu alqawmi alladina kadabu bi ayaati llahi wa dhalika alqawmu zalimin bu fekkee nit ki dafa jàng ba noppi te li muy jàng jëfewu ko mu ngi mel ne rek mbaam mu sëf ay téere kon xale bi dañ koy teel a tàggat ci lii ngay jàng waxu yàlla la waaye nag xamal ni yàlla yemalewu ko rek ci njàng mi mu nekk ci lammiñ bi kese yem ci waaye dafa bëgg cër yi di ko jëfe dafa bëgg nga am melokaanu jullit li nga jàng boo ëllëgee mu jariñ la mu def ci yow dara kon loolu bokk na ci booy jàngal xale bi nga koy jàngal ni ñuy jullee di ko jàngal ni ñuy jàppee di ko bëgg loo julli ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu wax yàllaa ko wax loo moo wax ni suñu borom moo wax ci alquran ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax yàllaa ko wax loo ndax du waxe ba neexu bakkanam gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni xale bi bu amee juróom-ñaari at nañ ko fexe jàngal ni ñuy jullee nañ ko jàngal julli nag dafa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy fexe laab fexe xam ni ñu jàppee bu fekkee dafa war a sangu set ñu xam jàngal ko ni ñu sangoo set xamal ko lan mooy ndox mi laab ak ndox mi laabul maanaam ban mooy ndox muy jàpp ak ndox mi dul jàpp ban ndox mooy sangu ak ndox mi dul sangu xale bi tamit lan moo di ay maanaam ay cër yi nga xam moom la war a sàmm ba nga xam ni dara du ci feeñ fan nan la war a taxawee buy jàng maanaam buy jaamu yàlla lan la war a jàng alquran la war a jàng fatiha la war a jàng teg ci saar léegi xale boobu bu fekkee bi mu nekkee xale bu ndaw yóbbu nañ ko ci daara jooju ñu ko yóbbu bu fekkee sëriñ bi lii yitteem ci xale bi rek mooy daal bu xale bi ñëwee jàngal ko saar mu mokkal saar bi après bu heure wàcc jotee xale bi daal di wàcc kenn du ko digal julli kenn du ko waar kenn du waxtaan ak moom kenn du ko nax kenn du ko jubbanti kenn du ko gàggamti kenn du ko teg ci yoon bu boobaa xale boobu li mu jàng du ko amal njariñ dëgg-dëgg gi mooy gannaaw bi mu ko jàngee ba noppi nag léegi lan moo ci tegu li ci tegu mooy jëfi gi kon alhamdulillah ginnaaw yi ñaa xam ni yéen a yor seeni doom yàlla dogal ñu ubbi fii daara muy daara Hizbur Rahman siddiquna mu kabbaru féeti ci mu leen di jàngalal seeni doom ngeen seere ni xale yi sax yàlla dogal na ni buñ ñëwee kër ga wax julli bu jotee ñoom ñoo njëkkante satala yi kon loolu mooy njariñu jàng loolu rek mooy li am solo xale boobu nag xalaat leen bu fekkee yàlla dogal na mu màgg ci milieu boobu wala kilifa googu xale bi màggee ci ron tànkam mu yar ko kon bu boobaa xale bi day daal di noppalu li tax xale bi di noppalu mooy bu yàlla dogalee bu fekkee jigéen la bu demee ba mu nekk mag mu dem mu dugg néegu sëy bu amee ay njaboot dina leen mën a jàngal dina leen mën a yar bu fekkee xale bu jigéen la bu amee juróomi-ñaari at yaayam dina ko woo ba mu ñëw jàngal ko ni ñuy sangoo set jàngal ko ni ñuy jàppee bu fekkee xale bu góor la waajuram bu góor dina ko jàngal ni ñuy jàppoo ni ñuy sangoo set waaye tamit waajur bi dina xam lan mooy ak waajur ak doom
dina xam lan mooy waajur lan moo war digganteem ak doomam ji waaye doom ji daañ ko jàngal lan moo war digganteem ak waajuram gannaaw tamit xale bi bu génnee ci société bi maanaam ci nit ñi xale bi daañ ko jàngal nit ku mel nii mooy ki baax mooy ki yaru mooy ki jara àndal waaye nit ku mel nii mooy ki xam ni baaxul bul ànd ak moom ndax kenn ku ne ki nga àndal ni mu mel noonu ngay mel moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni laa tas'alil mar'a was'al qarinahu fa inna al qarina bil muqarrin yaqtadi maanaam nit ki bu ko laaj moom mooy kan waaye laaj ko ñi muy àndal ni ñu mel rek loolu la kook di mel kon gannaaw loolu yéene ko seede kon loolu na ngeen ki góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ci yéen ab sàmm nga te bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa ta'ala dina laaj dam la sàmm la woon sàmm nga yow yaay booy bi sàmmale nga yow baay booy bi sàmm nga ci say juróom-ñaari cër fexe tamit xale bi yow yaay bi wala baay bi bu mu gis ci yow lu tax mu koy roy ci yow te mu nekk lu baaxul moo xam colin la moo xam waxin la moo xam doxin la bul wax ci kanamam wax ju ñaaw bul solo ci kanamam it tamit sol ju ñaaw kon loolu tamit jar naa taxaw seetlu ndax yenn saay sëriñ daara ji day yar xale yi di sonn ci ñoom di def ci moom yitteem yépp waaye nag xale bi ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege mooy ay waajuram ngeen baal ma waaye yenn saay loolu day taga tembe maanaam day yéex ndax bu fekkee xale bi dañ ko yóbbu ci daara ji sëriñ bi di ko yar mu delluwaat ci biir kër gi fekk waa kër gi yaru xale bi diggante ñaar yi muy jaabante ñoom ñëpp dañoo yaru ba yare bu boobaa xale boobu du xam lu dul yar waaye fekkee xale bi sëriñ bi rek moo koy yar te sëriñ bi jàmbur la ci moom waaye nag bu fekkee ay waajuram yi ko jur ñoom lay nekkal lu ci ëpp ci bis yi moom lay nekkal lu ëpp ci waxtu yi waajur boobu wala magu xale boobu wala daal ki nekk ci biir kër gi moo xam ku mu mën a doon yaruwut ci sonin yaruwut ci waxin yaruwut ci doxin bu boobaa xale boobu day copier li nekk ci moom kon bu boobaa lu sëriñ bi def ci moom bu demee ci kër gi bu boobaa loolu dañ koy daal di dindi dañ koy maanaam dañ koy supprimer te buñ ko supprimer bu ñëwaatee ci daara ji lu ñu def ci moom tamit bu delluwaatee ci kër gi dañ ko supprimer waat kon li gën mooy waaye maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy waajur yi ak ñu dul waajur yi sax ñu fexe jéem a xool lan mooy yar ndax yar dañ koy jàng ba xam ko di ko jëfee ndax ku yaruwut mun ta yare gannaaw nag yar mooy lépp ndax lu nit mun a am te yaruwut ñu xañ ko kon yar mooy lépp ba ci li ngay wut ci yàlla ak lu mën a doon rek yar moo la koy may teggin moo la koy may kon gannaaw ñi nga xam ni dañuy jàngale son nañ ci yare waaye lillahi wa rasuli ñi nga xam ni ñoo amee xale yi tamit nan leen dimbali ci yar googu mooy bu fekkee xale bu jigéen la nañu fexe di ko moytuloo di ko lettul ay message maanaam ay mees di ko defal ay mees ak ay emaay wala di ko jëndal yére yoo xam ni yére yoo xam ni yére yu gàtt la ay zip yu gàtt wala yére yu xarak wala yére yoo xam ni bu ko solee yaramam day daal di feeñ léegi bu fekkee yow yaayam yaa ko jëndal xale boobu te yow yaa ko war a yar xale bi kañ lay yaru kon xale bu du yaru te bu ëllëgee bu yàqoo yow yaa ko yàq ndax xale bi xamul dara bu fekkee bi bu nekkee xale yaa ngi koy jëndal yére yu mot muy muuru nga koy xamal muuru njariñ gi ci ne xamal yàllaa ko santaani te bu ëllëgee yow adduna bi nga nekk gis nga man mii sa yaay dem naa ba nekk mag wala man mii sa baay dem na ba nekk mag waaye man fi nga toll laa toll woon waaye nag nga xamal ni di nga toll fii te man sama at yaa ngi dem yow tamit sa at yaa ngi dem te xamal ni di nga dee bu fekkee dee nga nag te jaamoo yàlla bu ëllëgee na nga xam ne man digaloon naa la nga jaamu yàlla tey def na ci sama kéemtalaay kattan boo jaamul yàlla nag bu ëllëgee da ngay dem safara de te safara dafa métti jar na sax nga maanaam nga boyal furna ba mu boy indil ko ci wetam nga ni ko gis nga furna bii ni mu tànge bu gis nga ndax ñame nga ci dugal sa loxo xam nga ne dalaa déedéet nga ni ko nag gis nga safara li mu tàng safara jaan moo gën a tàng bu fekkee da ngay sol lu gàtt wala ngay wax lu bon wala ngay seetaan lu bon bu ëllëgee yàlla def lay mbugal kon yow yàlla moo la xéwale mu def la doomu aadama du gis nga muus yi fi ne wala xaj yi wala mbaam yi wala weñ yi du gis nga leen xam nga ni yàlla moo leen sàkk te bu neexoon yàlla def na noonu waaye yàlla deful la ko yàlla def la def doomu aadama te wala qad karramna bani aadama yàlla ki mu gën a bëgg ci nit ñi mooy doomu aadama kon yow yàlla mi la def doomu aadama kon sant yàlla kon defal li la yàlla sant waaye nag yow mi koy wax na fekk nga jiite ci ba noppi ndax mënoo toog ak sa doom nga jàkkaarloog télé bi di seetaan ay film yu bon xale bi toog ngay wax lu bon xale bi toog ngay sol lu bon xale bi toog di waxtaan di jëw xale bi toog ba noppi nga naan xale bi yaru loolu du yar wala tamit xale bu lekkee naan ba suuf mandi lekk ba suur nga solool ko ay yére rek nga naan sama doom maa ngi leen di yaroo leen de ñoom ak xar yee yem yi xar yi nekk ci gétt gi nga yemale ak xale boobu kon doomu aadama ak bàyyi ma waru ñoo yem kon ñun ñoo war a taxaw takkaat suñu ndigg xoolaat suñu bopp ñun waajur yi ñun yaay booy yi
est-ce que ñun xale yi ni ñu mel bëgg nañ mu continuer bu fekkee bëgg nañ ko te mu nekk dëgg ci ñun dañuy taxaw xool ndax ñun est-ce que melokaan bi ne ci ñun war na ci ñun ndax ñun ñu ngi sol yére yu jot est-ce que duñu jëw est-ce que duñu am kañaan est-ce que duñu rambaaj est-ce que duñu def ay meesak wala bopp neen génn ci mbedd mi nga def bopp neen sa doom tamit gis la bu boobaa loolu day kéemaane sëriñ bi bis bu ne mu ngi yare kon loolu day kéemaane kon nag yéen a ci war a jàpp ndax bu ngeen ci jàppee seen sag la sagu xale yi la sagu kii di jàngale la bu boobaa yàlla day def sax fi ngeen nekk milieu bi ñoom ñëpp a yaru ndax bu fekkee xale bi sëriñ bi daf koy yar bu demee këram kër gi dafa yaru mag yi dafa yaru yaay booyu yaru beneen kër mel noonu xale boobu xam ngeen du xam bon lu baax rek lay xam waaye fekkee xale bi moom kese moo yaru ñeneen ñi kenn yaru ci télé bi yaruwut téléphone yi yaruwuñ ay waajuram yaruwuñ ay magam yaruwuñ kenn yaruwu ci bu boobaa xale boobu bu ko yàlla baaxewut bu boobaa day metti lool te nag xale yi ñooy dooni mag ëllëg te na ngeen wóor ni waqifuhum innahum mas'ulun la alquran wax sunu borom dina taxawal kenn ku ne laaj la lam la jiitale woon naka nga ko jiite woon ndax tegoon nga ko ci yoon wala déet kon lillahi wa rasulihi nanu fexe jàppale ñi nga xam ni dañuy jàngale ba noppi di yare nañuy fexe waaye ñaareel bi ma ci bëgg teg muy nga bal bi ma ci bëgg teg mooy xale yi tamit nan leen xemmaloo lu baax di leen xemmaloo alquran ndax jaaduwul xale jàng ba jeexal juzu amma xale bi ñëw ndax mu war a ne xale bi jeex na juzu amma doo ko jox dara mu jàng qad sami allah ba mu jeex doo ko jox dara yaasin ba mu jeex doo ko jox dara suratu Maryam ba mu jeex doo ko jox dara daanaka sax doo ko jox dara rek ba mu jeexal alquran waaye yow xale bu jàngoon école mu ñëw fi indi fi ay notes yu baax rek wala mu war a def BFEM mu indi lu baax nga naan dinaa ko jëndal cadeau wala sax mu jaar la nga yóbbu ko ci sëriñ ñaaral sama doom ji dafay def BFEM dama bëgg nga ñaaral ma ko ndax mu kii waaye alquran bi sawee na ko ci waaye xale boobu est-ce que dina bëgg alquran du ko bëgg moom yow li nga bëgg di ko ci sonn ci moom mu tax nga koy jëndal ay yére di ko jëndal ay saak di ko jëndal ay dal yu rafet di ko ci sàng di ko diw muy dem école yow buy dem daara ja du sol dal boo demee daara dañ sa dal de solal yére yu tilim yi ndax daara ji dafa tilim maanaam daal kenn xamul lu mu nuru alquran bi daal dafa mel ni ab mbarit la boo xam ne daal bu demee ba deful dal rek nga sànni ko fa jeex na waaye nag école bi fonk nan ko fonk baa xam ni xale bi bu waroon jàng école bu fekkoon dafa war a raxas sax yaa ji naan ko demal jàng balaa ngay tardé waaye dimanche toogal tey moom mën nga toog rek raxas ndab yi ndax tey moom sa yaay dafa son wala damay dem tuur yow boo amoon doom sax xale war a jàng alquran nga naa ko teel ma sama liir bi ma dem tuur te ñëw waaye est-ce que altine daa ko def sa doom pourquoi lu tax damay laaj ndax Molière dafa gën yàlla wala déet ABCD salvi ça va comment ça va tout va bien ndax dafa gën alhamdulillahi rabbil alamin nga xam ni dafa bàyyi ko ci yàlla sunu borom mu bind la ndax dafa yem gannaaw yemut buñ ko yemale li ñuy wax ci sunu lammiñ nañ ko dëggal ci suñuy jëf alquran dafa wax ni ya ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluna kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafaalun yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla ba noppi di wax ci seen lammiñ lu ngeen dul def na leen wóor ni mbugal mu yàlla bu rëy mu ngi leen di xaar yàlla waxul yéefiri de ya ayyuha alladina amanu la wax lima taquluna ma la tafaalun lan moo tax ngeen wax lu ngeen dul jëf alquran ngeen bëgg kan moo bëgg alquran képp ku bëgg alquran yëkkati loxoom bismillah kon nag yéen a ko wax kon na ngeen fexe taxaw ci bu ëllëgee nag yéen a ko wax ci seen lammiñ yàlla dina laaj ndax li nga waxoon jëfe woon nga ko kon nañu seetaat suñu bopp ci niñ jàppee alquran nañ seetaat suñu bopp ci ñin jàppee alquran war na weesu fii te ñun ay julit lanu te amuñu lu gën lii wallahi amul lu ko gën lépp lu ne ci kaw suuf alquran moo ci gën ndax mooy waxu yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp lu baax rek ci lii la suqeekoo mooy alquranul karim kon nañ ko jàpp fonk ñi koy def waaye nag buñ ko wax ci sunu lammiñ rek yem ci loolu na doon lu ñuy jëfe kon ñu ngi tuub baax a baax ci kaddu yi daa mel ne temps baa ngi dem ñu ngi may signaler temps bi daa mel ne jot na ñu ngi ciy jég lu baax xanaa di sant ñëpp rek di leen gërëm bu baax di ñaanal it xale yi di ñaan tamit ngeen ñaanal leen dama leen di ñaan te yàlla tax dimbali leen xale yi ba jub nekk ci ñoom dimbali leen ngeen gunge leen xale yi ni ñu mel nii ñu sax ci yaay booy bu ne ak baay booy bu ne
nay def fexe doomam bu jigéen na koy solal lu jot di ko wax ni jigéen war a mel jigéen ju baax ni mu war a mel baay booy tamit na ci jàpp waaye yéen yaay booy amu leen maanaam gàcce ngaalaama yéen ndax conférence bu ma ñëw ay yaay booy kese laay gis waaye man yaay baay booy du ma leen gis dama xam dañuy liggéey wala ñu ngi càllal ya tëdd kon yéen yaay booy gàcce ngaalaama yéen bu ëllëgee kenn rawu leen wallahi kenn du leen raw kon yàlla ngeen fi yàgg ci wér xale yi tamit yàlla ngeen fi yàgg ci wér kon Siddiq yow tamit macha allah yàlla la yàlla gën a taxawu yàlla gën la jàppale daara ji jëm ci kanam rek incha allah rabbi yaakaar naa ni lii ko gis sa xol dina set kon ñu ngi tudd baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh